yow lañu sonal man complexé wu ma de du ma complexé de Modou Lo roi des arènes man yemuma ci roi des arènes seulement sport chaque jour da ngaa war a prouver noonu lay doxee du question yaa yor roi des arènes seulement dañuy analyser ma ne waa yéen waa Parcelles Ibou Laye gis naa la Serigne Ndiaye gis naa la Max ñu ngi lay ziar Ibou Laye Serigne Ndiaye gis naa leen dégg naa leen Khadim Gadiaga dégg naa la gis naa la ci fanam la nga wax mais yéen ci bataille psychologique ngeen ne nekkoo leen ci sport yéen ci bataille psychologique ngeen taxawee ak ci côté mystique c'est fou quand même c'est fou. Trent bàyyi di ma ak yow yónnee demande Trent bàyyi di ma yónnee demande joué ma ak yow ah dama leen koy waxaat mënuma comprendre lu tax waa Parcelles jël làmb ji wékk ko ci bataille psychologique. En général Modou Lo état de forme lañ daan wax force bi doole bi mais tey lu tax waa Parcelles yëg ci fadam ànd ak Serigne Ndiaye ñëw taxaw waxee wuñ ci sport amul benn yoon buñ waxee ci sport Khadim Gadiaga amul benn yoon bu mu waxee ci sport maanaam yéen lii mbër mi di nëbb yéen a ngi koy feeñal ci kaw plateau bi. lii mbër mi di nëbb yéen a ngi koy feeñal ci kaw plateau bi li mbër mi ragal yéen a ngi koy feeñal ci kaw plateau bi newoon naa leen fi physique gu Modou Lo bi man personnellement en tant que coach Bakary d'accorduma wax naa leen ko man nee naa la physique gu Modou Lo bii lim ci mën a def mooy booy dooma jàpp kaa ñu xeex ma touché la ma soog a bëre ci sa kaw sinon mënuma ci yow dara du doole laa lay jaay. ah kii Bakary la booy taa yow da wot baar bi lu ngeen di jaloux lan ngeen di jaloux ndax dama wot baar bi xaw a nuru xale lu ngeen di jaloux bu leen jaloux de ay jaloux amu fi de Alex professionnel day juum nee naa la Modou dafa juum ci préparation moo tax waa Parcelles tey dañ ko wékk ci mystique ak ci bataille psychologique dama bëgg mu leer waa Parcelles yéen laay waxal da ngeen ko yóbbu ci mystique ak bataille psychologique ah na leer li wax dafa leer waaw sama empire ngi noonu ñu ngi lay char empire ah sama gars yi tàppate leen ko rek 715 personnes da ngeen ko war a tàppate ñu am 20 000 déjà 20 000 nañ ko tàppate ma ñëw tijji xëdd ñu ñëw ci wàllum professionnel ci côté Sa Thiès ñëw ci wàllum professionnel ci côté Modou Lo ñu ñëw joxe les avantages et les désavantages loolay wax ci léegi nag bruit bi fi mu bëree toujours foo gisee bruit bi bëri kër ñoom Modou Lo kenn xameewu leen bruit mais lamb ji niñ ci amee bruit taxaw seetlu da cee am solo waxantuwuma nag tappate leen live bi ñu dem 20 000 like d'abord 779 ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di ziar di leen joxaat seen wàccuwaay ñoom Saliou ah ñoom R10 ah ñoom tey gars yi dañoo bruit Baye Lo ah Moussa gars yi ñu ngi leen di ziaraat encore di leen joxaat seen wàccuwaay Boy Dakar tey sa mbokk yi dañoo bruit te bruit bi bëri dafa tey sama xel coach la loolu dafa tey sama xel bruit bi gars yi bruit papa merci beaucoup waay Alchimie waaw tapote leen ñu dem 20 000 tapote leen ñu dem 20 000 like 20 000 like ñu sécuriser live bi ñëw teg Parcelles Ibou Laye bu fi nekkee indil leen ma ko Ibou Laye bu dee mu ngi seetaan live bi yónnee leen ko live bi d'accord ba tey ñoom Khadim Gadiaga Ibou Laye Serigne Ndiaye mais wax nañ ba daane en général Ibou Laye nga xam ne sport la lay wax Ibou Laye musul wax ci mystique Ibou Laye sport la doon wax tey mystique lañ ñëwee toog ñoom Khadim Gadiaga mystique lay ñëw toog ay Modou sarax yim def lii dañ leen waxante dëgg non il vous rassure pas Boy Dakar yow sportif nga yow xam nga dama ne sa mbër bu paree sportivement da nga koy waxtaanee da nga koy waxtaanee mystique bi doo ci sax mystique looy nëbb la du looy génne avant lamb sëriñ si yëpp dagg koo wax mu ne la Modou Lo day daan sëriñ si yëpp ñoom Bamba Jigi ah ñoom Cheikh Tidiane Ka ñoom ñëpp génn tege di wax c'est pas rassurant maa ngi jégalu nañ ko wax te dee nee naa man aw ma complexe wu roi des arènes aw ma complexe bi sori naa foofu
sori naa foofu ah sori naa fa mystique am na ñuy waxtaanee mystique nga xam ne ni ñii mystique lañ xam mystique la ñuy waxtaanee mais boo demee ba dégg Ibou Laye taxaw di wax mystique Khadim Gadiaga taxaw di wax mystique waaye su waay bàyyi leen ma waay am na lu rassuré wul surtout nag Khadim Gadiaga qui est proche de Modou Lo tellement surtout Ibou Laye qui est proche de Modou Lo tellement lal moo baaxut ci seen mbër lal moo tax kaasaluñ seen mbër ci côté physique lal moo tax kaasaluñ seen mbër ci côté physique parce que gis nañ ne physique gu Modou Xarañ Lo bii bu ñu waxantee dëgg sax nañu waxante dëgg tey nee naa leen Modou Xarañ Lo bii physique am bii nii man pour man d'accorduma du physique boo xam ne nii préparation ak Sa Thiès la war a demee d'accorduma ci nee naa leen benn plan la Modou Lo mën a am ci physique bi benn plan foo ma xeex ak waa ji déplacé wu touché ko waa ji warumaa jàpp waa ji warumaa takk waa ji warumaa jàpp waa ji warumaa takk waa ji warumaa jàpp loolu moo fi nekk moo tax nag équipe am génn tey nekk ci Fadam di wax Fadam di leen bàyyi ñuy wax mais Fadam fi mu bëgg a déggee dëgg ci côté mystique la mais côté mystique bi gars yi doon waxee mooy tiital nañ seen mbër xool nañ forme Sa Thiès tiit ci forme Sa Thiès bi xam nañ ne Sa Thiès mi ngi ci doole dañu waxante dëgg rek mbir yi daa war a leer kaa leen ñu waxante dëgg mbir yi dafa war a leer tappata leen mu mat 20 000 ñu dem tappata leen ñu dem Serifa ñu ngi lay bëggee sax Serifa ñu ngi lay jaaraat waaw kooku sama jigéen la sama staff la bokk Serifa ñu ngi koy bëggee waa Géejawaay amuñu bruit mais comment ça se fait que yéen ngeen nekk waa Parcelles doon roi des arènes lamb ji ngeen bëgg cee bëri coow lu tax lan moo tax ñi gën a jege Modou Lo di génn di coow jël lamb ji yóbbu ko ci mystique pour quelle raison bataille psychologique boobee ngeen di def mu dafa bëri dañoo bëgg a wax ne maanaam waa Parcelles dañoo bëgg a wax ne Sa Thiès préparé wu lamb ji bu ko wékku ci doole bu ko wékku ci physique ngir Sa Thiès ragal a def contact boobee cela fait en sorte que ni kon dañ koy yóbbu ci côté mystique pour Sa Thiès attardé wu ci mystique mais na leer waaw dañuy analyser de dañuy analyser moom kenn du ma tere analyser libre laa def libre je suis très libre waaw dama libre Modou Mbaye bu fi Modou Mbaye nekkee yónnal leen ko Modou Mbaye bu dee yaa ngi fi yónnal leen ma Modou Mbaye live bi waaw yónnal leen ma Modou Mbaye live bi boo ma lu sedd lu ma naan nag boo ma dakaraloog nii tegal leen fi xam-xam boo xam ne nii tey sama doom ci sama xarit kenn du yow waaw loo ma xel baax na am galaas rek ci biir tey mu neex R10 bi lay tey mu leer dama ne li ngay ni nëbb complexe bi ngay ne am ci roi des arènes awuma ko man sport laay analyser te buñ ñëwee sportivement Modou Xarañ Lo état de forme bi mu yor nii baaxul te maa ko wax je le dis lu tax ma naan la baaxul de question li mu entraîné baaxul de déedéet dañ naan la Modou Xarañ Lo état de forme bi mu yor nii baaxul selon adversaire bi mu war a bëreel coach Bakary mooy wax ma ne Modou Xarañ Lo état de forme bi mu yor nii baaxul ci ki mu war a bëreel en face buñ ko tegee ci balance da ngay gis ne am na lu ëpp fële loolu lay wax da ngeen ko bañee danaa ko wax et je vais le dire léegi nag ñi xamee sport laay waxal borom xel yi xalaat ñu ne la saaku 50 kilos ak saaku 100 kilos bu ëpp saagu 50 kilos ak saagu 100 kilos bu ëpp commentaire yi yéen laay waxal bind leen ma ne saagu 50 kilos ak saagu 100 kilos bu ëpp tey damay demee ak yéen ci bassesse bi ci baabaa bi laay demee ak yéen ci baabaa bi